kon loolu su ngeen ko déggee da ngeen di fexe bay tàmm lépp lu ngeen di def ngeen defee ko ak loxo ndeyjoor du dëgg Muhammad lépp lu ngeen di def ngeen fexe def di ko defee ak loxo ndeyjoor sooy lekk sooy naan sooy joxe looy def rek tàmbaleel loxo ndeyjoor yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu la jàngal xeet wi yépp ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm xadis bi Buxaari yu moo ko solo yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni li yakul ahadukum bi yaminihi nee na kenn ku nekk ci yéen nay lekkee ak loxo ndeyjooram loolu ndigal la gu jóge ci yonent bi dégg ngeen ko mu dellu waxaat di wal yashrab bi yaminihi su ngeen di naan da ngeen naane ak seen loxo ndeyjoor mu tegaat ca mu ni wal yaxud bi yaminihi képp kuy jël ci yéen na jëlee ak loxo ndeyjooram mu tegaat ca mu ni wal yu'ti bi yaminihi kuy joxe it na nga joxe ak sa loxo ndeyjoor dégg nga ko mooy xadis bu njëkk bi kon lii lépp ay ndigal lay jóge ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nag xadis bi yemul foofu da xam nga lu mu ci teg mu ni fa inna shaytaana yakulu bi yaminihi ndax kat shaytaane mooy lekkee ak subhanallah fa inna shaytaana yakulu bi shimalihi nee na shaytaane mooy lekkee ak loxo càmmooñam gis ngeen ko kon da ngeen di fexe ba bu leen mel ni shaytaane mukk da ngeen bu leen nuroog shaytaane mukk ndax kooku ku ñu jéppi la ku ñu dàq ci yërmande yàlla la bu leen nuroog moom mukk kon def leen digalu yonent bi mooy jëfe ndeyjoor mu tegaat ca mu ni wa yashrabu bi shimalihi shaytaane mooy naane ak loxo càmmooñam mu tegaat ca mu ni wa yu'ti bi shimali shaytaane buy joxe càmmooñ la koy joxe wa yaxudu bi shimalihi nee na buy jëlit moom shaytaane loxo càmmooñ lay jëlee kon shaytaane léppam càmmooñ la kon yow mi déggal yàlla ak yonent bi fexeel sa lépp nekk ndeyjoor dégg ngeen ko ñaareelu xadis bi ñu ngi ko jëlee ci yaay Aïcha ta yàlla na ko yàlla gërëm xadis bi Tirmizi moo ko solo yaay Aïcha ta mu ni kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallama yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam day daa nekkoon ku bëgg lool di ndey jooru ci buy sol dal day njëkk a sol tànkub ndey joor ba ci bu daan sol tubay sax tànkub càmmoñ ba lay njëkk a dugal tànkub ndey joor ba lay njëkk a dugal suy dox di dem sax tànkub ndey joor ba lay jiital pour départ dem ci laabam lépp ndey joor lay jiital wa fi sha'nihi kullihi mboolem ay mbiram yépp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndey joor lay jiital waaleykum salaam dégg ngeen ko de lu dul loo xam ne yonent bi moo ko setteel boppam ni lii bokkut ci bu daan dugg ca wanak wa lu mu daan jiital tànku waaw góor tànku càmmoñ la daan jiital lu dul loo xam ne moo waxal boppam ne lii moom jiital leen ci càmmoñ lépp jiital leen ci ndeyjoor xool leen même soo ñëwee ci jataay bi di nuyoo nga di leen assalaamu aleykum wa rahmatullah su fekkee da ngay joxe loxo tàmbaleel ci wetu ndeyjoor gi jox kii loxo su fekkee da ngay joxe loxo laa wax joxal kii loxo jox kii loxo tàmbaleel ci peggu ndeyjoor gi jëm càmmoñ sooy joxe warga wala ndox wala nga defar dara lu ñuy naan di ko séddale tàmbaleel ci peggu ndeyjoor bi dégg nga ko séddale waa ndeyjoor ba àgg doog a dem ca càmmoñ looy def rek jiitalal ndeyjoor loolu mooy ndigal waaleykum salaam loolu mooy ndigal gi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jëm ci bépp jullit bàyyi leen ko xel dégg ngeen
bàyyi leen ko xel de bu leen naanee càmmoñ mukk yonent bi tere na ko alayhi salaatu wassalaam gis ngeen ko booy jàpp ndeyjoor gi ngay njëkk a def doog a teg càmmoñ loxo bii ngay njëkk a def teg loxo bii tànk bii ngay njëkk a def teg tànk bee kon fexe leen ba tàmm loolu ngir lan gaat nga ba bu ëllëgee yowmal qiyaam sax bu la sa borom di la jox sa téere ni la tàllalal sa ndeyjoor ma jox la ko yàlla nañ ca bokk kon wa asxaabul yamini waa ndeyjoor maa asxaabul yamini waaw ñan ñooy waa ndeyjoor